الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والجاه ورضي الله عن قطب الأكبر والقدوة الأشهر الشيخ سيد أحمد التجاني وآله وخلفائه الأعلام وعن كافة أهل الله العارفين به وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nga xam ne fa tabarakallahu yéen a ñuy déglu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi fa tabarakallahu sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour fa tabarakallahu nu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala sembu mag ñi nga xam ne moom la yenu yal na ko àggale ak sagoom fa tabarakallahu di nuyu sunu buntu ci kër Seydi El Hadji Malick muy sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour noo ngi koy nuyu di ko ziyaara di jël suñu nuyoo ak sunu ziyaara ci mbooleem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na leen yàlla aar làq leen fu yàq eggul aar mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ñuy nuyu sunu kilifay diine yi ci réew mi di nuyu sunu kilifay aada yépp di fas yéene ñëw ak yéen ci seen ñaareelu bind ci xilaasu zahab bu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ñu ngi ànd ci ak daara ji fa tabarakallahu mu mel ne tey sunu bind ñu ngi dale ci Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu tàmbali woon nan xilaas bi firi ci ñaari bayit waxoon nañu leen ci njàngale mi weesu li sabab xilaas bi mu taalif ko firi woon nan alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badari zil qadami suma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadli wal qadami foofu la ñu yemoon fa tabarakallahu muy Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu julli gi mu julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam firi woon nan ko waaye tamit ak hadis ba nga xam ne moom la dëppool ñu war cee teg nag ni wa alihi almuhtadina alxirati alkurama almultami sirati almuxtaari walqadami ma arada arradu walwaraqaau tanhibu min hadiliha wa jara damun min alqalami looloy sunu bindu tey Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu bi nga xamee ne ñaan na salaatu wasalaam bu gën a kowe parfum bu ni wax misk wala rand yàlla dotti ko ci kaw sang bii nga xam ne mooy borom ngëneeli di borom tedda nga ji te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni yow mi nga xam ne yaay jàng téere bi danga laaj Seydi El Hadji Malick ni ko ndax salaatu wasalaam boobu nga ñaanal yonent bi ndax ci moom rekk la yem Seydi El Hadji Malick ne la déedéet wa alihi ak ñoñam mu ne ak ay ñoñam bu nu waxee ñoñu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bari na ay wuute waaye li gën a wér te gën a siiw mooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne xaraam na ci ñoom ñu lekk sarax xaraam na ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo fàcc ko ci saydatuna fatimatu zahra sayduna aliyun abbas
fa Abbas moom la ñuy wax ak ñi nga xam ne mooy soxnay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu wax ni ñi nga xam ne ñooy ñoñam ñi ci gën a siiw mooy ñooñu ñu fàcce ko ci foofule ñi nga xam ne deretu Seyduna Muhammad mooy daw ci ñoom. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen gisee Seydil Hadji Malick julli ci moom ba pare boole ci waa këram loola dafa dëppook xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. loola ba tey di la wan ne Seydil Hadji Malick ku roy sunna yonent bi la. lépp lu mu def wala lépp lu mu wax rek da koo teg ci bind. ndax wa fi xadisi abi Jaafar an ibnu Mas'ud an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man salla salatan lam yusalli fiha alayya wa ala ahli bayti lam tuqbal minhu. jële nañ ci xadisu abi Jaafar mu jële ci ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhuma mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi wax ne képp koo xam ne julli nga ci man te ba ngay julli ci man boole woo ci sama waa kër nee na salaatu googule yàlla du ko nangu. kon defe naa ba ñuy jàngale fële ca Laxdari ba toll ci salaatu ala nabi foofu gën nañ ko faa yaatal. Seydi Hadji Malick looloo tax bi mu jullee ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam faw mu boole ci waa kër yonent bi moo tax mu ne wa alihi ak i ñoñom. mu mel ni da nga nekk ñooy ñan mu ne al muhtadiina ña di way temmu ci njub ña di way temmu ci njub noonu la ko mag ña daan firee. am na ñu koy firee al muhtadiina ña di way gindee waaye déedéet al muhtadiina ña di way temmu ci njub. buñ la laajee ñooñu mooy ñan danga naan am na gaañoo xam ne danoo jub maanaam njub bu fekkoon ne géej la dañ ci ne cëmbax nga xam ne jub nañu dootuñu dëng mukk sañatunoo wax lu jubadi sañatunoo def lu jubadi. loolu dafa am ay niveau am ñu fa toll mooy al muhtadiina ña di way temm ci njub. moo tax Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ca xasidaam ba muy tagg Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu mel ne danga koy laaj ci lisaanul xaal naan ko sa sëriñ bii ngay tagg mooy kan. bokkoon na ca la muy joxe ci ay melokaana mooy raisu ahlil huda. mu ne raisu ahlil huda mooy njiitu ñi temm ci njub. ahlul huda mooy ñi nga xam ni danoo temm ci njub sañatuñoo wax lu jubadi sañatuñoo def lu jubadi. Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu nee na gaañooñu nag fa tabarakallahu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mooy seen président. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mooy seen njiit. moo tax fii Seydi Hadji Malick ni wa alihi ak i ñoñam al muhtadiina ña di way temmu ci njub al xiirati ña di tànneef. ndax yàlla daf leen a tànn ci biir dafa tànn xeetu Muhammad waaye tànnaat leen ci biir xeet wi. xam nga kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. bu ko defee nag ci biir tànneef googu nag yàlla tànnal ci ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Seydi Hadji Malick al xiirati ña di way tànneef al kurama ña di way tedd ndax danoo fàccee ko ci ku tedd te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tedd googu nekk ci Seyduna Muhammad mooy rogalaat ci ñoom. moo tax al kurama ña di way tedd. al multami ña di way làmboo siiratil muxtaari yoonu ku ñu tànn ka. maanaam ñu làmboo yoonu ku ñu tànn ka te mooy lislaam bii. waaw wal xadami ak njeexitam mooy sunnaam. maanaam lislaam bi la ñu tànn muy seen diine waaye sunna yonent bi la ñuy doxal. maanaam yoonu Seyduna Muhammad muy alquran muy lislaam moom la ñuy jëfoo waaye tamit jëfoo tamit li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam wal xidami ak njeexit bi maanaam asar maanaam ay asar boo ko déggee mu ci arab mooy njeexital. boo jaaroon ci beeñ di am koy topp mu jaar ci beeñ ba nga gis ay tànkam
boo toppee tànk ya boo tàyyiwul kooku fu mu dugg da nga fa dugg. loolu mooy njeexitam. kon ñii dañoo jaar fi yonent bi jaar. loolu lay waxi Seydi Hadji Malick jamu waxoon ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf may gën a guddale tànk wala mu gën maa yaatule tànk waaye tànkam daal fa mu ko tegoon fa laa koy teg daf may gën a guddale baa mu gën maa yaatule waaye fa mu tegoon tànkam fa laa koy teg. yal na yàlla fay Seydi Hadji Malick loolu mooy roy sunna. moo tax Seydi Hadji Malick ni wa aalihi ak i ñoñam almuhtadina ña di way temmu ci njub alxiirati ña di way tànneef alkurama ña di way tedd almultami ña di way làmboo siratil muxtaari yoonu ku ñu tànn ka. waaw muxtaar mooy ku ñu tànn. wal xadami ak njeexitam wal xidami ak njeexitam wal xadami ak njeexitam maanaam xadam buñ ko waxee mooy ndëggu. moo ko defee njeexit boobu xam nga boo toppee tànk yi ndëggu googu kooku ngay topp fu mu dugg rek da nga fa dugg. moo tax mu ni wa aalihi ak ñoñom almuhtadina ña di way teemu ci njub alxiirati ña di tànneef alkurama ña di way tedd almultami ña di way làmboo siratil muxtaari yoonu ku ñu tànn ka wal xadami ak njeexitam. mu mel ni yow miy jàng xilaas bi dangaa laaj Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ne ko waaw góor gi ndax bi nga jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci waa këram ba noppi ba nga ca paree rek ca nga pare wala déet ca la salaatu gi wasalaam foofu la yem wala déet. Seydi Hadji Malick ne la déedéet. maa arada raadu wal waraqaau tanhibu min hadiliha wa jara damun min alqadami. nee na maa arada feeg di dënnu ar raadu raat ngay wax waaye boo ne maa arada feeg di dënnu ar raadu dënnu ya boo ko firee noonu da ngay daanu. maa arada feeg di dënnu ar raadu raat turu malaika la. Mikaayil mi nga xam ne moom la yàlla dénk taw bi dénk ko garab yi meññ dénk ko wërsëgu doomu aadama. Mikaayil moom nga xam ne moom la ñu dénk taw bi ministère am ci la taw bi nekk. waaye am na ci benn malaayika boo xam ne mu ngi tudd Raad. moom moo commandé malaaka yi nga xam ne ñooy wàcce taw bi ndax bu nawet jotee ñoom ñooy togg ndox mi ci ay sujeer ci ay mbànd yu rëy di composé produit yi nga xam ne moo war a ànd ak moom ba bu wàccee mën a saxal gàncax gune te gàncax gune la nga war a saf ko ñoom ñoo koy composé di ko togg. bu ñu demee nag di ko togg ba nga xam ne sujeer ya maanaam bax na ñu ubbi sujeer yi bu ko defee cóolo loolu di génne ci sujeer yi mooy waral tàngooru nawet. looloo tax buy bëgg a taw nga yëg tàngoor wu metti nga daan dégg mag ñi ne tàngoor wi de tàngooru ndox la fekk na malaayika yi ñoo ubbi sujeer yooyu. malaayika yooyu nag yi féete woo togg gi bokkul ak yeneen malaayika yi nga xam ne ñoo war a jël ndox mi di ko wàcce ci suuf. am na benn malaayika bu leen yilif ñu koy wax Raad. moom moo leen di wax ban dëkk moo war a taw bi nangami millimètre la war a doon ci suuf. taw bi warul àgg dëkk sàngam fii la war a yem. malaayika boobu day mel ne généralu armée nekk ci seen biir di leen gëdd di leen karawaase ndax bëggul dara tardé ci service bi. su ko defee gëdd yi mu leen di gëdd nag tuflit yi jóge ci gémmiñam loolooy dënnu mooy dënnu fu mu laal rek nga yàqu fu mu laal rek foofa yàqu loolooy dënnu. moo tax nasaraan yi gis ngeen ñu nga dégg ñu ne dënnu mooy ñaari niir yu laalante waaye dañ juum. bu ko defee nag bu ñu demee ba nga xam ni maanaam karawaase yooyu muy karawaase malaayika yi mu ngi leen koy karawaase loolay melax yi ngay gis ci kaw asamaan si kooku mooy Raad. moo tax da nga naan maa araada feeg di dënnu ar raadu raat. waaw ñi koy firee dënnu xam naa ñu ngi ko jëlee fële ca alquran ci suratul baqara am na benn comme fa ñuy waxee aw ka sayyibin min as-samaa'i fihi zulmatun wa raadun. gis nga foofu dënnu waaw foofu dënnu lay firi waaye fii maa araada feeg di dënnu ar raadu raat tulu malaayika la.
lala ca Seydi Hadji Malick nee na fekk asamaan saa ngi dënnu salaatu wasalaam yàlla na bu mu den di dotteeku ci Seyduna Muhammad ak njabootam xanaa mooy ba ilaa yomi diin mu ni wal waraqaa'u tanhibu min wal waraqaa'u tanhibu min yaani wa tanhibul waraqaa'u waaw wal waraqaa'u wa hiya alxamaamatu tanhibu wa huwa sidatul bukaa'i nee na wa tanhibu ak feeg di dëjjatu wa huwa sidatul bukaa'i mooy tartaru jooy maanaam ay yëkkat dëjjatu kuy jooy ba yëkkat loolay dëjjatu moo tax mu ne wa tanhibu ak feeg di dëjjatu alwaraqaa'u piccum póol ma min hadiliha tukkee ca cuujam ba ci jamono yonente yàlla noox dafa am benn rëbb boo xam ne dafa jam benn cuuju picc bi mu ko jamee nag picc ma ñëw di jooy yu metti ba bépp picc mu ko dégg rek moom ngay sable picc moo dégg muy sab ba ilaa yomi diin picc boobu rëbb ba jamoon cuujam ba moom lay jooyle Seydi Hadji Malick nag nee na fekk asamaan saa ngi dënnu fekk yaa ngi dégg picc di sab yàlla na salaatu wasalaam bu mu deñ di nekk ci Seyduna Muhammad ak njabootam ba ilaa yomi diin moo tax mu ni watan hibu ak feeg di dëjjatu alwaraqaa u piccum póol ma min hadiliha tukkee ca cuujam ba wajara ak feeg di daw damun rangooñ ya moom coos ngala minal qalami tukkee ci xalima Seydi Hadji Malick nee na fekk yaa ngi jël xalima di ko sëpp ci daa encre ba di toq boo gisee mu ne damun xam nga damun mooy firi rangooñ booy jooy say rangooñ ni muy putti puttee boo jëlee xalima sëpp ko ci daa boo kiwee daa ji noonu lay putti puttee nee na fekk yaa ngi jël xalima di ko sëpp ci daa muy dotti ngay bind nee na salaatu wasalaam yàlla na bu mu deñ di nekk ci Seyduna Muhammad ak njabootam wala nga jël big di bind encre ba di tuuru muy bind Seydi Hadji Malick nee na fekk mu ngi am rek salaatu wasalaam yàlla na bu mu deñ di nekk ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa loolu mooy ngiru dundi na ma ko waxee woon fële ngiru dundi mooy ilaa abadil abad mooy salaatu wasalaam goo xam ne du jeex mukk ba kere yàlla di taxañ suuf si bambara ba nga xam ne dafa sant moroon yàlla dafa dogal mu dem armée xawma jaxate moroon wala jaxate wala sàmba siise yooyu lay sant mu dégg ne armée moo am ceeb booba ceeb bareegul boo demee armée di nga lekk ceeb mu dali dégg loolu rek dali ne day dem armée bi mu demee di rang ba àgg mu war a recruter wu ñu ne ko yow ñaata at nga war a rangage mu ne man li may rangage mooy ngiru dund mu ni ngiru dund ñu ne ko ngiru dund amul ci armée mu ne kon ba ceebu baay buur jeex ceebu baay buur maanaam war na leen ne ba ceeb bi nekk ci armée bi jeex loolu mooy ngiru dund waaye Seydi Hadji Malick nag salaatu wasalaam bii mu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngiru dund kon fekk àddinaa ngi am salaatu wasalaam yàlla na bu mu deñ di nekk ci Seyduna Muhammad ak njabootam moo tax Seydi Hadji Malick wax ni wa alihi ak ñoñam al muhtadina ña di way temm ci njub al xiirati ña di tànneef al kurama ña di way tedd al multami ña di way làmboo siratil muxtaari yoonu ku ñu tànn ka wal xadami ak njeexitam nee na ma arada raadu wal waraqaa tanhibu min hadiliha wa jara damun min al xadami ma arada feeg di dënnu a raadu raat nee na wa tanhibu ak feeg di dëjjatu al waraqaa piccum póol ma min hadiliha tukkee ca cuujam ba wa jara ak feeg di daw damun rangooñ ya moom coos ngala minal xalami tukkee ci xalima kon mbokk yi fa tabarakallahu loolu moo nekkoon seen bindu tey muy ñaari bayit ci xilaas bi insha allah ni nu ko waxe rek lépp loo xam ne wax nan ko ci mu jub wala wax nan ko ci mu rafet nanu ko sante borom bi subhanahu wa taala te xam ne ak mbaaxam la
lépp loo xam ne juum nañ ko ci nag fa tabarakallahu na ngeen ma ko jéggal te xam ne suma ñàkkoo xam-xam la ak suma doy di ci kanamu yàlla waaye bu nu sañoon lépp a jub fa tabarakallahu di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne defal nanu ko ci aw yiw yàlla noonu ko yàlla boole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu